مدادي وأقلامي لربي وللنبي أجاري بها من أخلص سعي عمدا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk daara ji maa ngi nuyoo tey ziar di wax ne yal na yàlla nangu ñaan yépp ci yàlla na ko yàlla boole. mbokk mi laaj nee na ku am ñaari soxna kenn ci nag bi muy sëy si amul indiwaale wut ay yére yu doy muy borom këram def nag léeg-léeg mu yebal ko ci barab mu jël fa ay yére waaye day wax ne yaayam ak ko jox ngir xëy na bañ kii keneen ki jàpp ne da koy xottil bàyyi ko muy laaj atteb loolu. waaw wax ne yaayam ak ko jox te jox ko di daganut ndax loolu wax lu amul la te ab jullit def loolu. amma xottil ko ay yére li ñu santaane ci lislaam mooy li war jullit bi ci soxnaam mooy mu xottil ko ci at mi ñaari mbubb mu koy fegal ab sedd ak mbubbum tàngoor. mbubb moo xam ne bu sedd bi dikkee bu ko solee dana ko mën a musal ci sedd bi ak mbubb moo xam ne bu tàngoor bi dikkee dana ko mën a sol ci tàngoor bi. ñaari mbubb yooyu mooy li war borom kër ci soxnaam ci at mi saa bu ci aajowoo benn ci yooyu muutal ko loolu mooy li nga xam ne mooy farata. nit ki nag su defee lii farata ba noppi nekk leneen luñ ca dolli ngir yeneen yu ko waral loola lislaam terewu ko ndax lislaam waxut ne nañ yemale nit ñi waaye nañu maandu ci seen diggante lay wax. lislaam maandu la santaane maandu nag mooy nga jox ku ne àqam bu amee nag koo xam ne am na illa ju tax nga dolli ko leneen ginnaaw boo matalee tege si àqam loolu duñ ko jàppee ak tooñ duñ ko jàppee it ak jeng wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ci xutba ajjuma buñ koy tekki ci aw làkk ngir ne ña fa nekk dégguñu arab waaye barab ba nag nee na ña fa nekk làkkuñu ne làkk ñu ay séeréer lañ ñu ay pël lañ xëy nañu ay wolof su boobaa nu ñuy def mooy nañu xool ñu fa ëpp làkk wa nga xam ne ñu ëpp ca barab ba dégg nañ ko buñ koy tekki ñu tekki ko ci làkk woo wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku doon jiite nee na julli benn rakka toog am keneen ku ñëw wuutu ko àggale julli ga waaye nee na kooku nag ba mu sëlmalee dafa sujjóot ba'da salaam muy laaj atteb sujjóot boobu. waaw bu fekkee ne imaam la te xam na ne daa daf luy waral sujjóot dëkk war na sujjóot waaye wuutu ilimaan rek moom du waral sujjóot waaye xëy na nag moom daf na ci biir julli gi loo xam ne xam na ne sujjóot war na ci ndax maa moom dañ ko sant bu ilimaanam sujjóotee na sujjóot donte xamul la tax ilimaan di sujjóot bu ko jaaxalee na mën na koo laaj waaye du ne doon gi wuutu gi mu wuutu ilimaan rek moom taxut muy sujjóot xëy na ñàkkut mu daf mu yokk ci julli gi lu waral mu sujjóot ba'da salaam wallahu taala alam. bokk mi laaj lu tax ñuy yelu tisbaar ak takkusaan di béral julli yi ci des waaw ndax noonu la ko borom bi subhanahu wa taala diglee kii yàlla yónni woon sant ko muy julli tisbaar ñeenti rakka takkusaan ñeenti rakka timis ñett gee ñeent suba ñaar moo ko sant tisbaar ak takkusaan ñu di ko yàllu njàng mi timis ak gee ak suba ñu béral ko ak yeneen julli yi nga xam ne ajjuma ak it ak yi ñuy béral kon noonu la ñëwee ndigal li noonu lañ ci jote du tee nag borom xam-xam yi dinañ ci génne ay xikma yu ñu jàpp ne moo tax ay ndigal la daal ñi wax ne am na xikma bu tax mooy dañuy wax ne guddi dafa dal ak dal dafa déggoo nit ki di béral xolam di gën di feex mu man di am bànneex ci diyaaleeg boromam. bëccëg nag nga xam ne dalut tax ñu santaane ci yabu am ñu wax loolu waaye ci dëgg-dëgg dal borom bi subhanahu wa taala santaane julli wutal ko ay waxtu wutal ko ay lim ak nu muy toll moo santaane yii nañ ko yalu yii nañ ko béral wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ndax pepp muy door a ñor mënees na ko jënd denc ko yàgg njor koo jaay. waaw mënees na ko jënd denc ko buñ ca jubluwut lor nit ñi nga xam ne daal pepp daa bari nga jënd ci ab lim denc ngir am yaakaar ne bu nee ba ca kanam mën naa gën a néew bu waa jëg gi mën naa yéeg nga génne ko jaay ko li ñu bañ daal nga jublu xatal dundu nit ñi ba tax nga def ko waaye bu fekkee ne loolu taxut dara nekku ci jënd ngir mu yomb jamono yi mu yomb te bari denc ko bu jamono xatee ba mu gën a néew nga génne ko jaay ko wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na njëkk sëriñ bi di dem ci tukkib géej gi tubaab yi fi nekkoon ak wóori adduna yi fi nekkoon nan lañ doon dundee ak waa Sénégal. waaw loolu day ci tënk mooy tubaab bi mu ñëwee fekk fi wóor yi ne fi yoroon réew mi
di doxal ni leen neexee dañu ñëw dox ci nangu ko ci ñoom ñenn ñi ñu faagagal leen rey leen ñenn ñi ñu jël leen ñu nekkal leen fi ci tënk noonu la ñii nangu nekkal tubaab bi di dox ci seeni waaw ñu téye leen fal leen ñu lànk loolu ñu rey leen loolu mooy li fi amoon moom tubaab bi ci loolu dee ba far not ñëpp ba mujj réew mi lépp na ci loxoom ñu doon bañ ñoom la doon xeexal di wër-wërloo ñoom ba mujj jekku ñëpp wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na daa dégg ko wax ne fekk na ci téere yi ahlu sunna wal jamaa ñu wax ne aaya bi wax rajmu ak ku nampal mag fukki yoon dalay araam nee na bi fi salaam génnee àdduna ci nekk soxna Aysa aw bëy moo fa dugg lekk aaya jooja loolu dama am koy door a dégg man bi ci des it nag nekk soxna Aysa moom alxuraan ab kaamil nekk fa woon ba aw bëy du fa dugg di lekk aaya loolu moom jàpp naa ne du wax ju am benn wéeruwaay bu dëgër aayatul rajmu xam nañ li aaya yu ñu xam la yu ñu man suuxal la ci lu ñu xam ni ki yeneen aaya yoo xam ne sax naa ne dañ ko na saxal te yàlla wax na ci alxuraan ne nasxu moom birama mooy atte dara ñu yàgg mu dindi ko teg beneen atte loolu moo ci am maa wax ne aw bëy ko lekk ndax aaya yi doon wàcc ci alxuraan aw bëy lekk ko wala leen lekk ko du tax mu fàddu ndax ñi ba muy wàcc ñi bare nga fa woon di ko mokkal ñeneen di ko mokkal kon nekkul nit benn barab bi ci des nag barab boobu ñu wax doontoon fu ñu wax ne fa lañ doon denc alxuraan ba bu ko bëy lekkee wala leneen lekk ko dootu nekkati wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na daa bëgg ku ko tekkal bayt bi yaquudu lii wala yaquudu minni illa liman shi'tu bi idnin minni. waaw yaquudu dina womat lii ñaan ma xëy na li dese leer ci bayt bi nag xëy na ku gisoon la ko jiitu mbaa la ko topp man ko ci mën a xamee mooy yaquudu fi'al la ki ko def kan mooy faa'il bi leeru ci maf'uul mi it leeru ci kon wax ne nangam lay tekki moom du yomb te xamuñ la ko jiitu ak la ko topp xëy na bu loolu ñëwoon mën naa am mu gën a leer dina wommat ñeel ma waaye du wommat jëlee ci man ndare koo xam ne soob na ma ci sama ndigal baa di ci kaw loolu lay tekki waaye ngir xam nag maanaam wax moom faaw dañuy xam la ko jiit ak la ko topp fi'al it ñu xam faa'il bi kan la waaye maf'uul bi ñu xam lu ko mu doon wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku doon julli bim sëlmalee nee na ki mu doon jiite mel na kuy deng-dengi nee na mu laaj ko ne ko xanaa daa matul mu ne ko waaw mu daal di jóg àggale beneen rakka sujjóot ñu laaj ndax julli bu baax na wala baaxul. waaw bu fekkee ne moom de bi muy sëlmal da doon deng-dengi ndax wax ji loolu lay nuru day nuru ku doon deng-dengi ndax mat na wala matul loolu nag daganut moom kuy deng-dengi ci sikk sàkk mat na wala matul boo sëlmalee julli gi day yàqu. bu fekkee loolu amu ci nag daa jàppoon ne julli gi mat na bi mu sëlmalee gis jëf ju tax mu jàpp ne kii daal daa am lu muy laaj waaw wax jooju mu wax nga xam ne ngir dafa julli ge du yàqu julli ga wax ja bariwut bu fekkee baat boobu dong la ndax daa mos lu mu ne ko déedéet mu jóg àggale su boobaa julli ga du yàqu incha allah waaye bu fekkee nag bi muy sëlmal moom mi ngi doon sikki sàkkate loolu lay nuru ndax li tax kee deng rek mu ne ko xanaa ndax daa matut loolu dañ ciy dégg ne mën naa am mi ngi doon bi muy sëlmal mi ngi nattable bu fekkee noonu la demee nag julli gi day yàqu moom wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na góor gu jaxasoo ak doomam ju jigéen ndax sëyub nday xale bu jigéen ba day wéy ba tey wala day tas loolu da ñaaw teef yu rëy la waaye nag lu xaraam du xaraamal lu daga noonu jaxasoo googu mu jaxasoo ak doom lu xaraam la bu fekkee sëy ba mu doon sëy ak ndeyam nag sëy bu tegu ci yoon la woon te luy waral sëy ba dañ jaaru fa muy fasewu ko kon sëy ba loolu du ko tas mooy yàlla gi mooy yàlla ak doomam du tax ñu ne sëy ba tas na moom wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na lan mooy waqfu ak lan mooy hadiya. waqfu de alal ju ñuy joxe ci yoonu yàlla la nga xam ne nit ki alal ji day bind wax ne alal ji def naa ko waqfu mooy def naa ko ci yoonu yàlla moom moo ko moom de waaye njariñ la
njariñ la nañ koy jëmee ci ñam wax mën nañ koy jëmee ci ñu ñàkk wala ay daara wala lu mu wax rek ci lu baax loo xam ne mën na koo doon lu mel ne jàkk masalan tey nit bu amee suuf tabax fa jàkk loolu waqfu la bu noppee ba ne nit ñi ku bëgg na ci julli si waqfu la léegi moomatu ko moom ñëpp ñoo ci am kon dañ koy jaamu yàlla doo ko loo xas waqfu nag sañatoo koo jaay dañ koy wéy di jariñoo ca na nga ko waxee kon xeetu jaamu yàlla goo xam ne bokk na ci sarax yi fi des nga xam ne ki mën naa faatu lam defoon waqfu bàyyi ko fi moo xam ak kër la moo xam ay tool la moo xam lu baax daal loo xam ne njariñam dafay des nit ñi di ko jariñoo te moom cosaan la loolu la ñuy tudde waqf hadiya nag mooy ak may lay teg ci arab mooy alal jooy jël jox ko nit waaye ak ñàkk taxut ndax bu dee ñàkk tax moom sarax lay tudd waaye ki nga koy jox mën naa am aajo woowu ko waaye bëgg a dëgëral kóllëre gu ngeen seq wala mbokk gu ngeen seq wala xaritoo moo tax nga di ko jox te loolu yëpp ci lislaam la bokk ci ndigal yi yàlla santaane ci làmmiñu Yonent bi salaam bëgg nit ñi di mayante ay hadiya ndax nee na dana jur ak soppante wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na seen tur yi jaay jigéen ñu koy booleeg pantalon yi ñuy sol ndax dagan na waaw bu fekkee ni pantalon ja da koy sol de te teg ci kawam leneen nga xam ne du feeñ loola sañ na ko amma bu fekkee da koy sol ci anam goo xam ne du teg dara ci kawam loola jaay ko luy tax mu man koo sol ci anam googu dimbalante moom ci bakkaar la te dimbalante ci bakkaar na dëgganut kon bu fekkee daal leer na ko ne moom anam gi mu koy sol dëgganut kon jaay ko du dagan wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na kii dafa am ak njaboot gu jigéen waaye nee na téye njaboot gu yombul léegi muy laaj ndax sañ na leen a yóbbu hôpital ñu defal leen planning familial ba ñu am borom kër loolu daganut de ndax mooy yombala leen mooy yàlla la mu génne leen yar xamal leen lam leen war a xamal loolu ko yàlla sant teg leen ci yoon jàngal leen yar leen bu ca leen xewee nag moo xam ne loolu kon moom jaanam wàcc na waaye yombalal leen yoonu mooy moom du dagan mukk ci ab jullit mu koy def wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ku doon tukki ci fajar waaye nee na waxtu wi muy tukki nag dana jiitu fajar jot lu mat waxtu ndax dana sañ a julli te waxtu wi jotul mu jiital ko ak ndax bu fekkoonte ne daa ne ci oto bi ba julli jot te borom oto bi nungu koo may mu taxaw julli ndax dana sañ a julli ci oto bi waxtu fajar kenn du ko julli te jotut lu mu jege-jege te waxtu jotut rek boo jullee it amuloo julli kon faaw dañuy nekk ba waxtu wi jot ñu door a julli kon bu déparé du tukki ci waxtu woo xam ne fajar jotagut bi fajar du jot fekk mu départ bu fekkee ne mën naa taxaw julli loolu mooy la ko war mën naa taxaw julli parce que bu dee oto yi daw ci kaw yoon moom jàpp naa ne ko taxawal mu julli mu lànk moom jàpp naa ne mbir mi du loolu nit ki war na am ci fulla nag ginnaaw bu amoon yeneen soxla bu ko ne taxawal mu taxaw soxla yooyu la muy màgg jullee ko gën a rëy ndax ndigal yàlla moo tax yàlla bindi jaam ñi kon bu ko jaralee dana taxaw mu julli te loolu nag ba mën na ko wax laata ñuy départ bu loolu lépp amul nag wala muy foo xam ne mënis faa taxaw bu deen loolu moom te leer na ko ne waxtu wi balaa àgg fu ñuy mën a taxawee waxtu wi jeex su waa nag day julli ci oto bi waa nag oto bu mën a taxaw sëkk si ginnu oto bi jëm rek nam toogee noonu lay jullee di junju rukkoo yi ak sujjóot yi koy junju su boobaa waaye loolu nag bala ko soñ moom fekk ne oto bi mënta taxaw ci genn anam te leer na ko ne it waxtu wi dana jeex takk muxtaar mi ak daruri yi te du àgg wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa dëkk ci kër goo xam ne ay wajuram nee na ñoo ko moomoon mu tabax fa nag waaye fa mu tabax dara néew fa woon waa am na fa nag yeneen tabax yoo xam ne ay wajuram ñoo ko tabaxoon waaye ay bokkam dëkke ko muy laaj loolu luy atte bi waaw loolu de la ci gën yabal nit ku mën a miiras bu fekkee dañ ko bëgg a miiras mu xool na kër ga bindoo ak tabax yi lu ci nekk mu wax la ci yoon wax waaye daal bu dee suuf soo xam ne ñëf ka faatoo ko moom peen ba ca kaw boobaa dañuy xayma lépp miiras ko kenn ku ne la ci wàllam ñu jox ko moom mi nga xam ne da caa tabax bu fekkee tabax ci ndigal ay kilifam la waaye mayuñ ko suuf sa boobaa suuf sa dañ koy xayma
waaye peenam moom moo ko moom bu fekkee noonu la demee. waaye yu mel nii moom tontu ko ci ab laaj ak lii du yomb ndax yu mel nii faw nit ki teg ci bët xam ni mu tëddee lu ci nekk ci mën koo xayma ña ko war a doon ñu xam leen ndax bu fekkee ñaari nit ñu faatu lañ ku ci ne am ci dara ndax bu dee ndeyam ak baayam la ku ne am lu mu fa amoon ku ci nekk miraasum boppam la bu fekkee lépp nag seen bàyyi ko moomoon loolu it lu ñu xam la waaye loolu lépp daa war a leer ngir door mën a wax ne lii nanga muy atta bi wallahu taala alam midaadi wa aqlaami li rabbi wa linnabi ujaari biha man axlasu sa'ya ummada